complexe scolaire Alxalam Kër Badiane Mawa ubbiwaat ay buntam année scolaire 2025-2026 mbokki Touba ak li ko wër complexe scolaire d'excellence Alxalam Kër Badiane Mawa tàmbali nag ay inscription yu fas yéene ubbi le lundi 6 septembre 2025 à 8h fii nag mbokk yi di ngeen am enseignement complet li ko tàmbalee cycle préscolaire élémentaire moyen ba secondaire xale bi mën na faa tàmbale ba muy jeexal di am bagam mani si programme bu riche enseignement de qualité tënku si programme bi leen éducation nationale indil renforcer ko ak apprentissage arabe waaye tamit enseignement religieux jàngal la sa diine ak say warteef mbokki parents d'élèves yi li ngeen doon wër accident taamu leen complexe Alxalam Kër Badiane Mawa ñoo ngi si route de Darou Rahman jàkkaarloog station Guédé OLB waaye nag am nanu beneen école moo di annexe bi di établissement Mame Fati Balla Mbacké ma nga ca Guédé route de Bagdad jàkkaarloog forage ba tableau Serigne Mbacké Bousso ba tey même programme li ko tàmbali préscolaire élémentaire moyen ba secondaire maanaam daal da ngay tàmbali jardin ba am bac yamuñu foofu mbokk yi complexe Alxalam Kër Badiane Mawa am na internat amit externat environnement bu méngoog lu aju si wàllub jàngale encadrement ba gën sécurité waaye tamit élèves yi ñu leen di yar si respecter lépp luy norme ak it orma dëkk bu sell bii di Touba boole koog jàngalekat yu am pédagogie corps professoral bu xam wàllub jàngale di nag am jeexintal si résultat yi mbokk yi leen di fàttaliwaat inscription yi tàmbali na da ngeen bëggoon seen doom am encadrement ba gën jàng bu wóor xam-xam bu sell taamu leen complexe Alxalam Kër Badiane Mawa wala annexe bii di école Mame Fati Balla Mbacké bu ngeen siy bëgg ay renseignement mën ngeen woote 77 791 18 18 77 791 18 18 li ko tàmbalee si directeur général bi di Serigne Khadim Bousso ak corps professoral bi waaye tamit administration bi ñoo leen di ñaanal une très bonne année scolaire 2025 2026. alhamdulillahi allazi wasi'a kulla shay'in rahmatan wa ilma wa amma al-awalima kullaha juudan wa karaman wa hilma nashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluhu ar-rafi'u al-maqam sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi al-a'lam amma ba'd fa ya ayyuha an-nas ittaqu allaha fima amar wantahu amma anhu naha wa zajar fa innahu wa man yattaqi llaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra wa man yattaqi llaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa baadiru bi lihaafi at-tawbati qabla inghilaqi baabiha wa bil a'mali as-salihati qabla fawatiha wajtahidu fi at-ta'ati wal 'amali as-salih qaala taala qul li cibaadiya allazina aamanuu yuqiimu alsalata wa yunfiquu mimma razaqnaahum sirran wa calaaniyatan min qabli an yaatiya yawmun laa baycun fiihi wala xilaal wagtanimuu awqaata xayaatikum warbaxuuha qabla an taquula nafsun yaa xasrate calaa maa farrattu fi jambillah wa in kuntu la min alsaaxiriin ja'alani llahu wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana alhamdulillahi hamdan mu'tarifin bima awlahu mawlah wa ashhadu annahu allahu alladhi fi as-sama'i ilahun wa fi al-ardi ilah wa anna sayyidana muhammadan abduhu al-mustafa wa rasuluhu al-muqarrabu al-muqtafa sallallahu alayhi wa sallam wa ala kulli man walah وانتمى بقرابة أو صحبة لعظيم جنابه وعلى علاه أما بعد فيا عباد الله من كرمت عليه دنياه هان عليه دينه ومن غلب عليه هواه ضعف لا محالة يقينه ومن قصر نظره على زهرة الدنيا العاجلة خسر وخاب ومن قدم منها ما يجد في الآخرة الآجلة سعيد وفاز بحسن المآب قال عليه الصلاة والسلام من أحب دنياه أضر بآخرته ومن أحب آخرته أضر بدنياه ألا فآثروا ما يبقى على ما يفنى سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين وفقنا الله وإياكم لما وفق به عباده المخلصين آمين يغفر الله لنا ولكم